Leuz wala Bruit. Leuz wala Bruit. Leuz wala Bruit. Leuz wala Bruit. salaamaaleykum chers internautes ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal ci seen émission politique bi tey nag ñu am mbégte dalal tey jii benn jeune boo xamante ne dañuy am personnellement mbégte si dalal ko si émission bi ndaxte jeune bu am jom la. mu représenté fi jeunesse bi tey jii nii ndax ku nekk xam nga ne Sénégal moom dëkku jeune la donc li fa gars yi waxee rek ne xale moom alalu ëllëg la kon nag dafay am solo loolu ñu leen di sóoraale si doxalinu réew bi. ñu mën a waxaale seen kàddu ak seen xalaat donc sans plus tarder ñu bàyyi ko mu présenté wu. waaw salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di la nuyu yow mi ak téléspectateurs yi ñu seetaan. waaw man maa ngi tudd Amady Sow. ñu gën ma xam ci cag-cag wërëde. man livreur laa. maa ngi gërëm sama clients yi nag di leen wax nag fan yii nag nañ woote. ndax fan yii affaire yi dëgër na nag nañ woote. mais ñi ngi sant yàlla daal ñi ngi sant yàlla bu baax a baax. di kontaan bu baax a baax la ñuy invité ci plateau bi. ñoo la gën a kontaan. kon ni nga ko déggee rek moom si wàllum livraison lay dox. muy doon boo xamante ne si dernière année gis nañ ni mu amee ampleur. waaye ñu bëggoon xam lan moo la ci dugal est-ce que jot nga jàng def formation. man fi élèves yi jaar man fa laa jaar. dama jàng ba am samay diplôme. mais dama déposé ba sonn jotuma dara. mooy loolu mais xam nga par la suite nag affaire yi dëkk bi xaw a dëgg xam nga ma lijjanti sama moto xam nga def sama livraison quoi. waaw mais ñi ngi sant yàlla nag. mais kaay ma wax na benn affaire nag. du man kese. bëgg na ci ay booy toog ci boppu koñ yi di teg seen i chaine yooyu noonu yëpp booy noonu yëpp ce sont des diplômés. booy yooyu yëpp dañuy yor seen i diplôme. mais xam nga bañ ko leen dégg ci yenn yi rek. moo tax ñu lijjanti seen i fefte wala seen i 100 francs xam nga dem jënd seen bagage su ko teg seen chaine pour bañ a dugg ci agression yi wala dara. mais si booy yooyu noonu est-ce que amul tamit ñoo xamante ne dañoo xaw a pressé tuuti quoi. non. ma jox la benn exemple. boo yeewoo suba 4h du matin demal port. dama taxaw bundu port. booy bëri ñoo fay wàcc. booy noonu ñëpp dañuy ñëw ba foofu noonu pour daan seen doole. pour rende. mooy actrice principale finalement décidé naa ko jox la ko ndaxte xool naa ñëpp ñëw casting yëpp mais yow li nga sañ ñoom sañuñu ko ndax li nga fi joué fii rek ku mel ni yow moo ma arrangé am fit ni yow moo ma arrangé mais nag lii yëpp à une seule condition. laquelle. mooy dossier DG nga teg ko ci suuf. nga bàyyi DG tout tranquillement nga gérer sa buzz loolu moom su mu nee nekk rôle bi yaa ko moom. DG. comment tu vas. ça va bien. ça va alhamdulilah. Bon, fallait pas là parce que tey humeur ma àndal taluma naan café. ah bon. ah oui toog bon tu es bien habillé là. plutôt. ah oui yaa ngi mel ni gajangeer. ah bon. ah oui gajangeer rek nga may saf. DG à propos si ay affaire de sol yooyu noonu. bi ma fi commencé ñëw ba tey taajal naa la café ak jean taajal naa la café ak robe lu ma xalaat que ne sa xol bi dina ci neex rek ma def la ko instant bi sama boor yi bari na torop. ah bon. waaw nit yi di ma woo de gauche à droite di ma fayeeku di ma fekk sama kër dama bëggoon nga jàppale ma nag ma fay sama boor yi. mais c'est dommage parce que man je préfère jigéen di xool ci xeesaay beeg yooyu mais ay yére fallait pas. fallait pas. te chaque jour ma ñëw taajal la fii café nga xool sama sañse xool sama accoutrement ba mu neex la nga apprécier féexal sa xol ma ñëw fii tey di law sama problème nga naa man fallait pas. ante salaire. sama salaire antanul bor bi. Michou.
je suis pas ton tuteur là. An sa papa. Sam papa moo ngi fi. donc an sa papa mi ngi sa kër. sa salaire doyu la. donc sa yére maa ko war a fay. mais li ma daan sol du ñoom laa ko doon bëggalee yow laa doon ñëw di daawu sa bureau bi di lu ko bëggalee. mais surtout moi jeune donc au Sénégal ni ngeen dundee relation métti na donc daal boo nekkee relation li ngay solo yëpp saf ku ngay nekkal la koy financé. bien sûr. tamit aussi booy xeex da nga xeex ak sa doole. mais fëgg jaay baa ngi fi n'est-ce pas. fëgg yi lan yow DG. mais morceau 150 la foofu. yow da nga sol fëgg jaay ba may soloo fëgg jaay yow da nga sol morceau 150 ba ma koy soloo. mais comme moo tamit aussi man gars bu mel noonu ma fekk may sol fëgg jaay la may wax. waa DG doy na merci beaucoup comme te yow ay fëgg jaay nga ma yéene xaaral ma daagu naa ko dem wax ak Abbas mi nga xamante ni bëgg na ma ba ma xam ko jaral naa ko doon fëgg jaay. xam nga donc loolu xew na ci bureau bi. man samay tànk yi laa doon livré man. dañ ma doon yónni ma jël samay tànk di dem. P11. P11 bi waaw moom la gars yi naan P11. xanaa déggu li mu la sama daal yëpp ngang nañ yëpp yàqu nañ. mais bi ma demee ba xam ne lii dafa metti may commencé di laal raps. ah déet loolu kay boo nee livré géej waaye di dox. non man kay benn instant sama tànk yi ñoo ma vocal. bu fur et à mesure ñuy dem ut sama vélo ba léegi maa ngi nii ut sama moto xam nga di def samay livraison quoi. mais nag est-ce que tamit du ñàkk ku leen jàppale tamit am na solo ndax boo seetloo. ñu bëri ñu ngi jooy ne ñun bëgg nañ def dara. am nañ ay projet am nañ ay xalaat. waaye manque accompagnement moo leen jàpp. moom moo wax la rek fii nii kenn jàppalu kenn. cag-cag yi ni ñuy bëree ci biir dëkk bi fii moo wax benn affaire. amuñu kenn ku leen représenté ci état. dëgg la. yow ministre cag-cag da nga kaa dégg. ministre cag-cag. ministre cag-cag. waaw. yow tey jii nii yow da ngay woo cag-cag yow. waaw. mais pourquoi pas léegi nag ñi ngay woowee cag-cag yi yow ministre yi ci Sénégal ci boppam moom ministre cag-cag. nekk ci gouvernement bi. waaw da ngay doxal président ay kursam. su boobaa man di wax yow ma doon cag-cag de la république. ndeysaan. est-ce que comprendre. waaw tey jii nii gouvernement bu demee ba tollu fii Macky président bi incha allah. président bi may jël ay kursam di ko doxal. léegi ministre yi si des mu jox ko yeneen gars yi. pourquoi pas loolu. milieu daal bu jar a defar la. bu jar a structuré la daal. waaw dama la koy wax te benn yoon rek xam nga. ñun sonn nañ ñu ngi déglu te xam naa ne moom du ñàkk mu am ñu réagir. ñun sonn nañ trop waaw vraiment kàddu yi moom rafet na trop. waaw ñu ngi koy rafetlu. kon ñu ngi leen di remercier bu baax di leen vraiment di soññaat gars yi di leen xamal ne kon jeunes yaa ngi nii ils ont besoin de votre aide jàppale leen ñu xool ndaxte dëkk bi moom jeunes yee ko moom. te dina am solo loolu ñu mën a bàyyi xel ci li ñuy wax ak seen ay bëgg-bëgg ak seen ay demande ndax ëllëg ñooy doon mekki réew mi kon am na solo kon ñu leen remercier bu baax vraiment ci intervention di la gërëm di la sant di wax à très bientôt pour seen prochain épisode du émission politique bi jërëjëf. tey jii bu ma jëlee kenn jox ko pour mu adopté wu ci rôle bi day yàgg te yéen lii naturel la ci yéen ñaar ay ennemis ngeen. ay copines ngeen woon mais léegi ay yéen ngeen lii dafay arrangé. baax na. loolu sama problème man moom de toute façon mën naa siiw rek. yow kay di nga siiw bu la wax dara di nga siiw. waaye nag dafa am lu am. waaw xam nga waxtaan wax dëgg ca dama bëgguma ñu dem ba ci biir nga naan Dakar waxuma woon lii. xam nga dañuy soog a démarrer. te xam nga ay sponsor ak yooyu duggagul quoi léegi nag dañ ciy jàpp rek. xam ni xaalis amu fi waaw da ngeen def te yàlla tax rek. Dakar t'inquiète pas pour loolu. dund bi est difficile. dama si jàpp rek te bës nag dëgg yàlla ni ñu ko jëndee jënd ko. te li ma ci am après moo ëpp ay xaalis tamit. waaw loolu am na yow sa siiw rek fii ci réew mi fii. moom itam rek. ëpp na. yow boobaa yow sax yow man maa lay wër yow fu mu nekk nii yaa may wër même boobaa maa lay wër. damay seer. waaw damay seer trop. mais bu boobaa bu ñëwee nag soxla na yomb ci man de. loolu dinañ ci waxaat. waaw. léegi fan yi mu ngi doon waxtaan ak sama ñoom yaay mu wax ko dafa bëgg a yónni bu ñu may ko jabar léegi sama tante yi bu ñu ko yégee ñu accélérer affaire yi donc warugar bi ñëw na ba pare le mariage c'est pour bientôt. non attends dinaa est-ce que newul mag yow ay mbokkul di yëgum ko. pourquoi. parce que ce matin bu may ñëw Ndeye Fatou fii la taxaw na ma sa nijaay mi da lay may doomam.
dalay may doom. ah oui dis-moi que yow la. non sama cousin bi moom ñëw fi moom mu ngi France. non peut-être man la parce que man booy ñëw annoncé wu ma ne maa ngi ñëw mais dis-moi que loolu la. c'est pas toi. ah bon. sama cousin boobu xam naa ko. ah non attends non bul yaakaar naa ne jox sama aval ci loolu ngay dem du ma nangu loolu dis-moi lan la jox waru nga ma doublé ko. loolu jarul wax. yéelu maam lan la joxe wala bëyu ni jaay mais dis-moi. xoolal bëgguma la tàddal. ah bon instant bi nga ne dañ lay may jabar jëmal nekk ak moom man moom pour man moom c'est déjà moom. non écoute-moi non bu ma wax loolu parce que tu vois là dossier yaa ngi nii Dakar finalement nee na yow la jël comme actrice principale. yaa ngi si mbégte de. du mbégte de yow saa boobu yow yaa ma yeb Abbas. waaw. Abbas lu tax man lu ma bëgg Abbas mënoo ma ko defaral. yaa ngi ma jaaxal na de lan la. Abbas émission bi pour buzz ko yëkkati woon man nee naa la nay am buzz may indi saa yi pour émission bi yëngu nga may indil di conscientiser pour lan. dama may jàmm yow xanaa émission bi da nga mën chaque jour di saagante ko dóorante. waaw yenn saa yi nga indi borom xam-xam sax mu wax ak nit yi. man ci buzz laay wuy man buzz laay dox man saa yi man nekk moo fi di conscientiser kenn de. man waxuma la nga conscientiser mais dama ne la nga def lii yoon laa la wax. non yow saa bopp yow yaa ma yem. man nekkuma papay kenn de. yow may jàmm yow. Abbas yow bu fekkoon ne doxul woon sax ñu wax mais mi ngi dox ba pare nga doon def moom. waaye mi ngi dox mooy. xoolal Abbas xoolal man xaaral ma pare xaaral ma wuyu allo ah waaw monsieur le ministre waaw maa ngi ziar bu baax a baax waaw sama émission la waaw maa ko xalaat waaw sama émission la de waaw merci waaw xam nga nag monsieur le ministre man doo may gisee nii ay effet de conscientiser jeunesse daf ma neex man dama bëgg di conscientiser jeunesse bi waaw comme ça di waxtaan ak ñoom delloo si leen ñu xam seeni valeur waaw dinaa defaat émission yi nag mais nag loo ci xam ne monsieur le ministre émission bii nii daj naa ci lu ne pour mu am ndaxte boo xoolee plateau boobu caméra yi fa nekk yëpp dama koy loué kii def émission bi sax moom bu ma ko fayal du fa foofu ñëw damay mujjee dem waaw woo ko xam nga neexal ko expliquer ko mu ñëw def émission bi te xam nga rek dëkk bi daa metti moo tax bëgg naa mais damaa yor waaw merci monsieur le ministre awul benn problème non dinaa fa jaar merci beaucoup ok waaw merci gis nga saa yow ma la wax de yow kii yow lu muy téléphone léegi waaw lan la waaye même ma jàmm amoo loo wax amul ma wax ci lan yow yaa doon kaas léegi yow yee ma booy ma yëpp wala man booy xaar DG allo waaw DG waaw Abbas mi ngi toog ok waaw amul problème dama nga wuy DG Ablaye Ndiaye lan la may doyee encore DG ngay tutoyé nag Ablaye Ndiaye Ablaye encore une fois Abbas bàyyi di wax Ablaye Ndiaye arrête de me tutoyer fii bureau bi yow yaay ma woowee Ablaye Ndiaye. parce que man kese maa la fi xam. non Abbas écoute-moi xam googu ma xam yóbbu nga teg ci suuf Abbas bien vrai que maa ngi doon xos lu fee li ngay dund métti maa ngi yow ñuy ànd jamono jooju métti nañ dem dund jamono jooju sama nawle nga mais jamono ji doo sama nawle Abbas doon nekkatul ma ak yow. man xam naa ne jàppale nga ma garaaw ndax toll naa fi ay situation yoo xamante ne man sa ceebu yàpp ñoom si doon génnee toggaloog ñoom dama yaakaaroon sax ne war ngaa mën a investir si wàllum cuisine wala yow mii sax nga nekk cuisinier. encore une fois. de toute façon loolu yëpp c'est pas l'essentiel yaa ngi ma wóolu woon daal waxuma li may doyee quoi parce que man dama xaw a bëri liggéey. Abbas naa la wax li ma lay doyee Mimi Chou fi la jógee léegi maa ngi ñu waxtaan. Mimi Chou. oui Abbas yaa ngi Mimi Chou dafa am loo leen sekk. saa yow li soxla sama diggante Mimi Chou. Abbas waxtaan na neex borom kër. xam nga man dama ma intéressé sa jabar ji nga xamante ne mayu ma jàmm yokk sa jabar ji xam nga ku ma gën a sonal si yéen ñaar. sa jabar ji ñëw mi ngi si ay mbokkam. Eva dafa ñëw. mi ngi fekkee lan laa la waxoon kër ne war naa la 2 jours maximum 3 jours mi ngi fi en tout cas daal mi ngi si ay mbokkam. non kon bàyyi ko foofu Abbas. bu nuyoo ay maamam ba pare comme boobu ba léegi jotu leen gis bu ñëwee Dakar
woo na ma ne ma accident mooy indil naa la ko lu leer laa la wax. non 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 Abbas tout sauf ça. non Abbas écoute-moi tout sauf ça. ma ne Abbas mënoo ko fi indi. Abbas variant bi waxoon naa la ko. dinaa la variant bu jàppee du bàyyi. du gaaw a bàyyi. saa yi xam nga nag man ni li ma la wax fula laa lay wax quoi man sa problème rek la ko sa bopp man sa soxla bu ma woowee ne ma Abbas maa ngi sa buntu kër ma doon naa ko si loxo indi ko fi maa ngi dem. kon yow Abbas livreur nga bëgg a doon. saa yi suñu dégg ça va. naka suba si. émission bi. ah émission bi suñu émission bi. macha allah. góorgóorlu rek. si appel. allo. waa Marème fàttew ma la de. xam nga rek li ma jàpp moo ma bàyyigul su ma bàyyee rek dinaa la woo incha allah naa la fay sa xaalis ba mu mat sëkk dinaa la fay moom kay muñal ma rek bor bi yàgg na torop moom kay fan yi am na ci lu ma yaakaar sax bu ma si jotee rek incha allah dinaa la envoyer sa xaalis ok ñoo far su ma wàccee dinañ déggoo incha allah ok bisous. dëkk bi metti na. Badou. ko fi amee bor rek dalay taxawu comme pas possible. dëkk bi nag dëkk bi dafa metti de. tax na loolu. metti na torop. mais yow munition. gars yi fay ñu kii salaire yi. fii. faye bu ñu dem mais war nañu fay de. ah jot na de. xam naa ne war nañoo fay ay waay bu ma fayoon sama xaaj gii. Abbas loo ciy def. sama sëriñ kër yi su jotee. ba ma fay sama bor yi. facture ndox bi facture courant bi si da ngay rébété te li nga si xamul démb laxas laa rey de laxas ut sama ñaari potu ñeex nag di naan lépp dama koy fu ne laa dundoo ko naa de ah te li nga si xamul. Abbas merci beaucoup baax na xaaral ma dem defari café bi moom. baax DG. ça va. sant nañu sant bu baax a baax. ça va bien. naka mu. ça va bien. oui sant bu baax a baax DG. Ndakaaru sa bureau bi foog nga jug ci ah. lu ci ne. parce que Ndakaaru man di ñëw sa bureau du ma neex parce que Ndakaaru sa bureau dafa somb trop mais nga rek damay saf. mais DG bureau bi man ku fi dugg xam ni dañuy liggéey mais bu dee nag yow sa bureau yow fale nga def ko noonu ndax xale yu jigéen ñi mën a ñëw di ci gis seen bopp ndax yow sa bureau du bureau gétt la. te Ndakaaru dafa mel ni gétt gi soxal na la. soxal ma man mii. waaye da nga bëgg ibbi sa gétt bopp yow tamit. man mii. li ma gis nii yaa ngi samay terrasse Ndakaaru. naka laa nekkee parce sa que tey ni ma la gisee nii respecté nga 3 couleurs yi. ah oui tu l'as pas arrêté ah yaa ngi mel ni café ak meew. waaw merci amul benn problème merci DG kontaan merci. Ndakaaru dis-toi que Abbas xam naa ko bu yàgg. Abbas. dis-toi que mag mu ñu nekkoon woon France. yéen ñaar a nekk woon France. man xam nga ne Ndakaaru man maag cokkeer yi yàgg nañ. ah oui gis na foofu benn une très belle fille elle s'appelait Eva. xam nga bitim réew foog nga am ko nekkal mu naan papier yooyu noonu. waaw dëgg la waaw. donc loolu mu dugg ci loolu. ba finalement mag moom ñu sori marié donc. yow marié. ah oui j'étais marié avant. ah nopp dallooti na waay. non Dakar loolu problème bi mooy ne Abbas nee na mooy Eva mi ngi Dakar. mi ngi Dakar ñëw na. ah oui te xam nga ne moom Dakar lu 100% sénégalaise. waaw te tubaab dafa bëgg ay surprise. waaw te man Dakar mën na ma surprise ma am ci cardiaque wàcc. waaw yow loolu sa jabar ñëw kay doo kontaan lan nga gëcc mer. Dakar nu muy dundee nii Eva bu ñëw yàq ko dem taw si. loo dundee dara baaxuti saxay goreel wuy ma DG goreel